kàddu yi ci ndigalam ñu ndokkeel ñëpp ci gan gu màgg gi di weeru Ramadan ñu tàmbali ci guddi gi te wax na sant yàlla war nañu ci fekke gi ak tal gi te ñaan ko ma may na ci tawfiq ci dundal ko ni ñu ko bëggee ndax lu ko ñor la ba mu wax na kullu amali ibni aadama lahu illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bi jëpp jëfi doomu aadama moo ko moom ba mu des woor moom maa ko moom te maa ci faye waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ne am na lu mën a tax woorkat bi ba nga dajeeg pay bu yàlla googu yim doon kii fekk yim doon nar lépp dem ci naan te loolu yomb lool ci jullit bi ñi ci ëpp dëkk ci koor ak lu dul koor te moo di waxi caaxaan ak jëf-jëfi caaxaan nee na man lam yadaa qawla zuuri wal amala bih fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu ñi biir bi di woore cëri ci des moo xam bët la wala tànk wala nopp wala làmmiñ wala leneen lu mën di doon nañu war a woore amsik an nawari lil xaraami wal mashi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulama فالصوم أن يصوم كل عدمي عن كل ما يفضي فتى لسهوي ودب جديد بن يكمتي دي دب تلير كن جنت بسنة تبسو يتم مجفندك ويام بدو نرمي بايما تينا كجب فاي كور ترى كسخ تلك من الله بايما li baaxoo lekk ka naan ci guddi bëccëg du yàgg doon jéem koo def ci génn guddi moom xam loolu woorkat yu bari nag dañuy jéem loolu te ku baax ki tere woon na loolu ba wax na wala tukathiru suxuura wal futuur waqta siyaamikum fa tuxramu al ujur إذ كل من ملأ بطنه طعام وأكثر الشرب عليه والمنام فإنه مع البهيمة استوى وفاته خير كثير وتوى sëriñ baa ngi gërëm taalibe yi ci li weesu di leen soññi ci li ci kanam ci taral weer yi ci jaamu yàlla ci xiif ak mar ak julli ay rakka waaye ci jaamu yàlla yëpp ci dimbale jaamu yi néew doole ak ci sàmmanteeg col yi yim bëgg ku ne di solo noonu ak fu waay mën a ne ak di jëflante ci suñu biir mën gën a rafete te bëgg ko ni moo naan yàlla may nu pas-pas bu wér ak wér bu mat ba mën a rafetal jëfu lim ñu ci digal te man ko booleeg sori lim na ci tere te jéem a saxal jëfe ndigal bàyyi tere gannaaw koor gi loolu sax mooy tegtale ne suñu koor yàlla nangu na ko ci gàttal li laa andi woon ci turam te ñaan yàlla guddal fanam te wéral ko ba mu eggale yéeneen ci diine jéeg ci réew mi te mu ànd koog kilifa yoon bi te yàlla defal loolu yeneen kilifay diine yépp te jubale kilifay aaday réew mi yépp lu ci dëng wala mu yées ci man la waaye moom lu jub lu mat la bëggoon ma wax ko man it man laa yéen woon maa ngi ciy jéggulu bu baax ak ci laneen ba mu mën di doon lu ma war a jéggulu lu ma yëg ak lu ma yëgul ak ki ma jéggalu ku mën di doon qadima al ahdu bil xata'i am xadas moo xam njumtal yàgg na wala yàggul ni ko waxe
in tabir an alxatai taala zamaanu